yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gan gi ci suñu biir waxagul waxi ñibbi coronavirus bi ci Sénégal mi ngi gën di law ci réew mi La Tribune xëy bind ci xëtam mu njëkk ne corona bi dakkagul ne démb ci suba rek waa ministère de la santé xamle nañu yeneen fukki cas ak ñett yu yees yu feeñaat bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam xayma nañu juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent yu corona bi jotalaal maanaam ñoo ngi ci téeméeri cas yu manqué benn Le Témoin ñu ne ko ndax duñu yegg ci téeméeri cas ya tey ne benn cas rek moo ñu fa tere yegg te ragal nañu ne tey ji ci suba gi bu waa ministère de la santé siiwale seenu communiqué téeméeri cas coronavirus yi moom dafay mat ci réew mi cas coronavirus yeeg ni ñu tëddee ci réew mi L'Observateur xëy na dañu ko leeralal benn ubbil yéenekaay bi Dakar Centre mi ngi ci fukki cas ak juróom-benn Dakar Nord ñetti cas Dakar Sud juróom-benn cas Dakar Centre ñeenti cas Mbao ñaari cas Yëmbal benn cas Guédiawaye benn cas Rufisque benn cas Touba ñaar fukki cas ak juróom Popenguine ñaari cas Mbour juróom-ñeenti cas Thiès juróom-benn cas Saint-Louis benn cas Ziguinchor benn cas Fatick benn cas Libération nañu ci Ndakaaru fi la ray bi téene fi la cas coronavirus yëpp ndax ba démb rek nemmeeku nañu fi ñeen fukki cas coronavirus ak juróom-ñeent Vox Populi nañu bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi démb ci la ñu amee bilan bi gën a diis fukki cas ak ñett lépp di juróom-ñeent fukki cas ak juróom-ñeent yu am ci réew mi faj nañu juróom-ñeent yi am mu des juróom-ñeent fukki ya Grand Place xamal ñu ne Covid 19 beeg ni muy lawee ci réew mi ñëpp la tiital waaye waa kaw ga kenn gënu leen a tiit li gën a yokk seenu jaaxle mooy li ñu naan transmission communautaire waa aar sunu moomeel ni xët njëkk journal bi li tax ñu war a gën a tiital askanu kaw gi moo di fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan wi dëkkuñu fi te bi jàngoro ji tàmbalee juri lorange ñu ca bari dañoo dellu ci dëkk yi ñu fekk baax te kenn xamul lan lañuy yóbbaale soit gis na takk dereek alkaati yi ci réew mi caaxaanuñu benn yoon ci misir yi ñu jël ngir kar corona bi am na ceet gu amoon ca Taïf dañu faa dem tas mariage ba noppi jàpp waaja doon takk jabar yóbbu am na it ak cant goo xam ne nee nañu ay taalibe Serigne Modou Kara ñoo ko organisé woon takk deree dañu faa dem tas ko ñu tase ji ci Soleil national fekki fa beneenub xibaar ndimbali état bu Sénégal fas yéene baaxee ñenn ci askan wi ci jamonoy corona bi te ñu jàppoon ko ci juróom fukki milliards dolli nañu ci yeneen ñaar fukki milliards yu manqué benn jóge na ci 50 milliards mën nga léegi ci 69 milliards Sud Quotidien nañu ginnaaw misiri état bu Sénégal jëloon ngir wàññi jàngoro jeeg ni muy lawee ci réew mi mu di état d'urgence ak couvre-feu état bi dolli na ci leneen lu mu tuddee coup de poing Vox Populi moom gis ne confinement gi ñu doon wax ci réew mi daanaka jaratu ko ndax askan yu far nañu confiner seen bopp li tax mooy matuwaay yuy jël ci wàllu dem beeg dikk bi tax na ñu bari dem yombatu leen moo waral ñu far toog seeni kër am benn waay bu koy dëggal ci journal bi di wax waa Vox Populi ne ñàkkum wata tax na keroog Colobane la doxee ba Fass Mbao L'Observateur nañu président de la République Macky Sall démb ca ndajem conseil des ministres bi mu yéegee ne secteur privé bi ci réew mi 641 millions la ñu dugal ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi L'Observateur nee nañu président Macky Sall daanaka jooyo ko dese woon ndax xol bu jeex na ca Maroc ba fa corona ba duggee doomi Maroc yi fara ci secteur privé bi dañoo yëngu bu baax a baax groupe Attijari rek jox na kilifa yu Maroc yi 150 milliards groupe Benjalo joxe 70 milliards kon bu ñu nee fii ci Sénégal secteur privé bi fi nekk li ñuy joxe boo boolee lépp mi ngi toll ci 641 millions matul sax milliards loolee président Macky Sall mbetteel la ci amee le Témoin mel ne ku naan ñu mbetteel li des na baa boog mbetteel ci kaw mbetteel la nar a doon ndax xale yu jigéen yi ci réew mi di jaay seen bopp maanaam prostituées yi ci Sénégal nee nañu bu leen président Macky Sall fàtte ci ndimbal li ndax ñoom it couvre-feu beeg état d'urgence beeg coronavirus bi tax na gisatuñu benn client na leen état bi bàyyi waale xel bu baax a baax ndax mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk